asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. allo. waaw maa lay dégg. asalaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam maaleykum salaam. koo kan la. koo soxla yow. ma ne koo kan la koo kan la. kan nga soxla yow kan nga soxla laa wax. allo. waxal li lay wax maa lay dégg. Omar Cissé kër Jibril laa soxla. bisimilah bisimilah. Omar. waaw. Omar. lan la. may na nga def. maa ngi sant sama baay. allo. xamul allo wax nga dégg nga li ma la wax déglu ko na ma def may sant naa sama baay sant maa ngi sant sama baay may sant sama baay yow léegi lan la. yow yaa ngi Saalum. maa ngi Saalum waaw. waa kay ma ne. waaw. hey woote dégg bi jàmm la. waaw. ma ne woote bi jàmm la. foofu yaakaaruma ko nag. yow jàmm moom ma ne yow amoo jàmm amoo jàmm joo maye amoo jàmm yow amoo jàmm bëggoo jàmm diglewoo jàmm. jàmm ji moom fa koy wax rek waaye du dëgg ci yow. li ma nga bëgg a laajte Omar man dama gis ñu bari mënatuñu wax bu baax. mënatuñu lekk mënatuñu nelaw gannaaw bay su dee seen gerte gi seen dugub mboq yàlla ci taw bi bàyyi. ñëpp a ngi ciy jaaxal waaye ku dégg sa kàddu na nga meloon nga mel ba tey Omar lan la. yow xanaa yow nga ci teg waa déel Omar yow mën a taxaw nga ne ji nga sa gerte ba ñëpp dégg ndeke jiw ndax ñu bëree ngi tiit jaaxle mënatuñu lekk mënuñu nelaw mënuñu naan ngir yàlla ci taw bi xam ne bàyyi na ko ak sax la gu yéex a taw gu mu yéex a taw damaa juum nga ne jiw waa déglu la si wàcce nga ne jiw ma damaa juum damaa wax ne yéex a taw gi ma juum ne taw bi nga xam ne bàyyi na ko damaa juum waaw kee waa jiw moom ba nga xañaan di nga wax nit ko xañaan moom waaw déglu rek gis nga ma ne nit ku nekk la ci xol bi moom ngay kafe kañaan moom bu nekkee ci yow kañaan na ci yow yaa ngi may dégg man damaa juum damaa bëggoon a wax ne yàlla di yéex a taw bi ñëpp tiit na ñëpp jaaxle waaye Omar man yàlla ji ma ne Keba yàlla ji yéexul taw bu ñu sonn ak yàlla ji yéex a taw ñun la ñu war a def danañ ko def ji nañ na gerte gi la ñu am ji nañ ko waaw yàlla ji nag bu tawee alhamdulilah bu tawut alhamdulilah ala kulli haal waaye ay Fatou déglu ma mu taw mooy si yéene mooy suñu bëgg-bëgg loolu lañ bëgg déedéet yow man gis naa la Keba ren nga na woo ñuul pour mu ñàkk a taw inna lillahi wa inna ilayhi Omar déglu ma Omar déglul Omar nit ñaa ngi laay waaye déglu rek nit ñaa ngi laay déglu Omar man loo ma bëgg a def yow foo ma bëgg a boole yow kay bi ma la bëgg a yow kay déedéet bu amul bi ma la bëgg a boole fi nga bokk waaye déedéet yow problème dafa wàcc problème dafa wàcc beneen laaj bi nga xam ne bëgg naa la koo laaj waaw man Omar yow da ngaa xamul bay wala lan la dama gis la démb si magasin yi ñuy joxe engrais waaw yow nga taxaw nga ne boo sañoon daal engrais bi mooy bëri waaye jiw di bëri Omar bala nga laa naan ne ko engrais bu ñu ko wax jiwoo sax da ngaa dégg yow xamoo dara si wàllu mbay moo tax may la yow da ngay dégg balaa ñëw engrais bi jiwoo sax ñu wax jiw jiw doy man loolu laa d'accord tey Fatou déglu ma waay yow Fatou bëgg nga déglu ma moom li may wax gis nga li nga wax nii léegi wa da ngaa juum waaw kooku maa juum waa déglu ma waaw Keba baykat bu ko nee na bay parce que waaye déglu rek waaye xam nga man baykat la man mu nga gisee man gisee wu ma ko man d'accord ma si lool waaye yow léegi yow ni nga gisee man gisee yow mooy Keba bay la ajilee ba duñ bokk gis-gis en tout cas xanaa du ma baykat may baykat déedéet doo baykat ndax buñ toll nii man tabaski ba léegi maa ngi Saalum waaw léegi déet xamar loolu di wax nag bu keesoo bay ko dama rek nekkoon baykat man ci démb laa jógee Saalum dama la laaj dama na la yow damaa dégg nga ne engrais bi yow soo sañoon engrais bi dee ñu bañ a joxe jiwu bala nga laa naan ne ko xamar engrais jiwoo tax waa Keba waaw loolu laa la wax waaw dama bëgg nga déglu ma moo wax man li may wax dafa ma intéressé waaw man de sa intérêt sama intérêt mooy intérêt baykat déedéet yow sa intérêt mooy ñun ñu yàqule Keba Diagne bu wax ma waa xamar yónni de xam nga yow man waaye fa bëgg nga déglu ma fa bëgg nga déglu ma waaw waxal Keba Diagne waaw baykat bu bëggee bay te la muy bay mu la dëgg ci moom jiw moo koy dencal boppam xamar dama la wax waaw non man déglu ma Keba Diagne waaw Keba Diagne am na ñoo xam ne ne seen jiw yi fañ ko génne ci magasin fa lañ ko jaayee waaw ndax kooka jiw woo dana ko jël ndax yaakaar na la yow moo bëgg yow waaw loolu déglu ma Keba man li ma bëgg mooy Keba ñun mën nañoo am jiw waaw xam nañ tool yi ñu ko ji waaye yow yaa ngi dégg ay ngóona yooyu ay
fumier la. waaw tos la Kéba waa déglu ma la déglu ma la waa déglu ma la Kéba foog waay Kéba déglu ma gën jëm yàlla yonent bi Kéba yaa yu bëri wax doo ma déglu. déedéet loolu dama ko ci wax de man dama xam ñu ne ànd ak man cere sa kàddu noonu wala sa kàddu. Kéba Diagne man man bu ma fumier rek ñaar fukki junne laa ci fay ñu bubal ma ko fumier. yaa ngi dégg. te loolu ci benn tool ci la dem tool ba dajut. Kéba ñun engrais lañ mën taam te fuñ toll nii waa déglu ma la déglu waa déglu ma la waa déglu waaw kaar man manoo maa maafu man manoo maa maafu Kéba manoo maa cetu waaw fa may jiwoon maafu manoo maa maafu waaw manoo maa maafu la ko wax nii déglu li ma la wax man li ma la wax fa may intéressé man li ma la wax dama li ma la wax fa may intéressé fa may déglu waaw waxal Kéba Diagne ñun engrais bi subvention bi ñu koy joxee sax arrangé wuñ ñu. ndax tey man fu toll lu gàtt engrais. war naa cee mën a la ma cee jënd dama mat 60 sacs. yow bopp ñaata nga am su léegi déglu rek li ma lay wax. waaw engrais dugub ñu jox ma ci ñetti saako engrais gerte ñu jox ma ci ñetti saako engrais mboq ñu jox ma ci ñetti saako. te man ma war a mën a jënd ma war a soxla lu mat 60 sacs engrais. yaa may dégg bëgg na mën a war a def yow. li ma bëgg daal mooy engrais bi nañ ko jël teg ko ci mu mel ni ceeb mel buñ ko bëggee mën koo jëndi tey saako engrais bu ñu ko joxee 6500 buñ ñu ko mënoon a jaayee ñaari junni te ñu mën ko gis moo ñu gënal. waaw loolu daal waaw xam nga yéen tamit ku wax ci li wax sa laaj donte man ci yéen laay bokk ci béykat ñëpp kenn mënu ma ci jiite. bokkoo ci ñun yow mën nañoo defal engrais surpassé dafa bu demee ba jaayam jote ko jot ñu bëgg la ci rëb jote ñeent fukk ñeent bañ xam nga déglu ma wax la di nga indi dañuy jàppalante. Kéba Diagne waa déglu ma ne déglu li ma la Kéba mbay am na coono déglu li ma la fan yi avant lii fuñ doon nii may wax li ma jox ci engrais lépp waa joxut juróom-ñeenti saako te juróom-benn fukki saako war naa ko mën a am ceeb engrais maanaam boo boolee engrais mboq ak engrais gerte engrais dugub léegi ñu joxe juróom-ñeenti saako léegi jiw yi nañ ko bàyyi tey def engrais bu doy yow loolu nga bëgg a wax. tey dafa engrais bu doy même prix subvention bi sax buñ ko mënee bon nañ ko andi tegal ñu engrais bi ci magasin yi ñuy dem da ko jënde même tey fu ñu jëlee engrais dugub engrais gerte bi